اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور به ترقى به تحيا عالما حرا فخور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته البحور. سل إماما عاش في العلم دهورا ودهور يطلب العلم ببذل حتى ضمته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ñi amaan mbégte di dellu siwaat ci suñu bind yi ñu jagleel wéetal borom bi subhaanahu wa taala ci suñu programme mu yeete ginnaaw bi jullit bi gëmee borom bi subhaanahu wa taala tudd ñaari baati seede yi gëm ne lii di ak jaamu waruñ ko defal kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala mu gëmit ne mbir yi nga xam ne mooy am ginnaaw dee bokk na ci yiñ ci tuddoon ci suñu bind bi weesu mooy fitna ji am ci bàmmeel ak xéewal ga nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala dana ko fa defal ki nga xam ne moo ko gëmoon wala li nga xam ne mooy mbugal mi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala it dana ko defal ki ko weddi woon. bokk na ci mbir yi nga xam ne jullit bi war na koo gëm ginnaaw faatu muy am ràmm mu di am tinu mu xam ne it am tinu it borom bi subhaanahu wa taala moom rek moom mooy ki ko jagoo bu boobaa kon du ko sàkku ci keneen ku dul borom bi subhaanahu wa taala. moo tax borom bi di wax ci alquranul karim ne qul lillahi shafaatu jamia ne moom mooy ki moom am tinu moom borom bi subhaanahu wa taala mooy ki moom am ramm. ginnaaw loolu it jullit bi it gëm ne kenn du ramm lu dul ci ndigalal borom bi subhaanahu wa taala comme ni nga xam ne noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala daal di waxee ci alquran it ne man dha alladi yashfau indahu illa bi idnih amul kenn kuy ramm fa moom ëllëg yawmal xiyaama lu dut ne danga koo def ci ndigalal borom bi subhaanahu wa taala ndaxte bis boobu dafay nekk bis bu metti bis bu jafe boo xam ne kenn amu fa parole kenn amu fa kàddu ku dut ko borom bi subhaanahu wa taala daal di jox kàddu. nekki noonu it noonu lay amee ci am ramm kenn du fa ramm ku dut koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf laa jox kàddu ngir nga daal di ramm. niki noonu it kan la ñuy ràmm ki ñuy ràmm mooy koo xam ne ku borom bi subhaanahu wa taala daal di gërëm la. moo tax borom bi it di wax ne wala yashfa'una illa liman irtadah muy wax ne ñoom ñi nga xam ne dañuy ràmm ñi borom bi subhaanahu wa taala di digal ngir ñu ràmm du ñu ràmm lu dul ci koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf koo gërëm. kon ràmm mi ngi amee ci ñaari charte bu njëkk bi moom mooy ndigalal borom bi subhaanahu wa taala ci aji ramm ji ngir mu ramm. ñaareelu charte bi mooy ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala ci ki ñuy ramm ngir ñu ramm ko. te ki ñuy ramm mënuñ koo ramm lu dut ne dafa nekkoon ci li neex borom bi subhaanahu wa taala comme ni mu saxee ci xadiis yu wér bi saxaabi ba laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kan mooy ki gën a yeey ci sam ramm ëllëg yawmal qiyaama mu ne ko mooy ku wax laa ilaha illallah te mu daal di sell ci ab xolam mooy mu wax baatu laa ilaha illallah ne amul kenn ku ñu war a jaam pour borom bi subhaanahu wa taala ba pare it mu daal di jëfee la nga xamante ni mooy baat yooyu la mu daal di làmboo mooy wéetal borom bi subhaanahu wa taala ci jaamu gi mu ko doon jaamu. kon ñen ñooy ñi nga xam ne borom bi dana leen gërëm ëllëg ngir ñu bokk ci ñi ñi ramm mooy ñi doon wéetal borom bi subhaanahu wa taala fii ci àdduna. kon boo ca bokkee ëllëg mën ngaa bokk ci ñi ñi ramm. ñu xam ne am ramm sañu ñu koo ñaan keneen ku dul borom bi subhaanahu wa taala wala it ñu jàpp ne nit ki da ngay nekk ci li la neex toppoo ndigali borom bi subhaanahu wa taala bàyyi woo li nga xam ne mooy tere borom bi subhaanahu wa taala di yaakaar ne boo génnee àdduna ëllëg keneen am na sañ-sañ boo xam ne dafay ñëw daal lay ramm noonu. loolu dafa nekk bokk ci njuumte yi nga xam ne bari na ci buntu bi di buntu bu ramm buntu tinu. bokk it ci pas-pas yi nga xam ne mushrikuuna yi muy ñi doon bokkaale borom bi subhaanahu wa taala moom lañ amoon ci seen xërëm yi ndax ñoom dañ daan wax ne haulaai shufa'auna inda allah ñii ñoo ñuy ramm ëllëg ci kanam borom bi subhaanahu wa taala. moo tax ñu doon defal yenn ci ay jaamu ak doon wàkkirlu ci ñoom ak doon leen yaakaar doon leen defal ay jaamu yàlla. kon loolu lañ jàppoon ci xërëm yooyu moo taxoon
ñu loon doon defal jaamu yàlla yooyu jàppoon ne ëllëg ñoom ñooy taxaw rammu leen ci kanam borom bi subhanahu wa taala kon loolu njuumte la moo tax alquran dafay dàq façon ramm moomu noonu kon ramm comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi borom bi mooy ki ko moom te moom mooy kiy digle ngir ñu ramm te it ñi ñiy ramm ëllëg borom bi subhanahu wa taala daf leen di gërëm comme niñ ko waxee ci aaya yooyu noonu kon ramm mi borom bi subhanahu wa taala dàq mooy ramm mi nga xam ne yéefar yi dañ koo jàppoon ci seen xeram yooyu noonu kon képp ku jàpp façon ramm mu mel noonu ci képp ku mën a doon moo xam ci xeram la wala ku baax la wala ku mën a doon wala ci yonent na nga xam ne loolu noonu njuumte la waaye am ramm ci borom bi subhanahu wa taala lañ koy sàkku te it day fekk nga nekk ci li neex borom bi subhanahu wa taala te la ca gën a ëpp solo mooy nga wéetal borom bi subhanahu wa taala kon ramm mi borom bi subhanahu wa taala saxal mooy ramm mi ñu fi tudd muy ramm mu am ñaari charte mooy borom bi subhanahu wa taala mooy digal aji ramm ji ngir mu ramm niki noonu el fond kooku nga xam ne moom la ñuy ramm mu daal di nekkoon ci li neex borom bi subhanahu wa taala ba borom bi subhanahu wa taala daal koy gërëm mu daal di digal way ramm yooyu ñu daal koy ramm yóbbu ko ca aljanna ya gën a kawe ñi ramm nag bëri nañ ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ne danañ ramm bokk na ca muy yonent yi bokk na ca nit ñu baax ña bokk na ci shuhadaa ya ak ñu bëree bëri ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax nañ ne dañuy ramm te ñooñu day fekk borom bi subhanahu wa taala daal leen di jox ndigal comme ni mu jiitoo woon te it duñu ramm kudut koo xam ne borom bi subhanahu wa taala moo leen digal ñu ramm ko ci ñi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala gërëm na leen kon ci gàttal lii mooy buntu bu aju ci wàllu ramm mu bëri ay njuumte yoo xamante ni nit ñi dañ ciy tabbi kon li ñu war a xam rek xam ne am ramm moom borom bi subhanahu wa taala moom rek moom mooy ki ko moom waruñ koo sàkku ci keneen kudut moom buñ ko sàkkoo ci keneen kudut moom bu boobaa loolu dafay dugg ci bokkaale borom bi subhanahu wa taala yàlla nañ ci borom bi subhanahu wa taala musal lii mooy suñu bindu tey ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin